li lay wax dal leen ak jàmm te mi ngi leen di jërëjëfal ci liggéey bi ak ngeen toppee waaru sëriñ bi toujours yéen a ngi ànd ak murid yi ci liggéey bi ñu ngi leen sant leen jaay li nga xamante ne ñun nag ñu ngi ci ndigal rek comme ni ko Cheikh Ibra ni ñu ko bëggee lañ ko fas yéene nekk rek ànd ko suñu jëwriñu tedd yi sëriñ Cheikh Ndigal Fall sëriñ Fallou Fall mu sëriñ Mourou Mamine Fall ak njaboot Cheikh Fall gépp ñu ngi ni ci kanam ak taalibe yi wooteb sëriñ bi mel ne daje naa ko oto yi mel ne lu geraw waaye daa mel ne murid yi dañoo yëguñu ne sa oto yi geraw na ndax wuy si nañ woote bi niñ ko bëggee ni ko sëñ bi bëggee woon ñu ngi koy defal noonu kon nag xel war naa daal yàlla na ci daje ngërëmal sëriñ Tuubaa barki maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi sant murid yi di leen wax nii rek la képp koo xamante ne si ne ab daal bi nga boo déggee ndigal loo jàpp bàyyi ko ci wuy si ndigal ci xam ne ci la si njariñ nekk moo gën la nga jàpp kon nag yàlla nañ ci daje tawfeex sëriñ bi yéen waa média yi ñu ngi leen di sant leen gërëm di ñaan yàlla seen ni ngeen ànd ak ñun yàlla ko yàlla jëmale kanam ndax yéen a ngi yàqal yéen a ngi yaatal yàlla defal jàmm ci kaw seen jot barke Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf poussière bi xaw a bëri moo tax wax ji xaw a kii waaye nag ñu eggale li ci yéen jërëjëf. rawatina yéen Baye Fall yi sëriñ baa ngi fii ci marché bi te fas yéene ànd ak donga yi ak mboolem koo xamante ni rek sa yaakaar ci sëñ Touba la nekk fas yéene jëfe ndigal li nag mi ngi bàyyi ko ci xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla fi yàgg wér lool wàcc ci sëriñ Amdi Khary Fall Mouritam ba moom it yàlla fi yàgg te wér lool ak mboolem ñu jabootu ñëpp ak mboolem koo xamante ni rek sa yaakaar mi ngi ci sëriñ Touba ñu ngi fii ci marché bi nag fas yéene jafe ndigal sëriñ bi rek comme noonu soññee moom mënut a weesu lool mbooleem ko yaakaar sëñ bi daal li sëñ bi bëgg ci dëkkam bi sëñ baa ngi la ciy soññi tey ñaan yàlla nga jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee te mu ànd ak njàppandal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq di ziar bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom doole ko fa yàggal lool ak jërëjëf sëriñ Amdi Khary Fall suñu borom yàggal ko fi lool doole ko tawfeex ak kàttan di amaan mbégte bu baax a baax ci kàddu gi nga xamante ni moom nga yëkkati jox ñu ko ci ndigal li nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha da ko yëkkati def ko ci loxol muritam bu mag boobu sëriñ Amdi Khary Fall muy yeesal li nga xamante ni moom la bëgg a yeesalaat liggéeyu Touba marché Ocass ñu ànd ci ak mboolem taalibe yi ñu ci am mbégte bu baax a baax di ci santaat sëriñ bi bu baax tey di ci gën a yokkat kàddu soññe rek mu jëm ci mbokki taalibe yi nga xamante ni li sëriñ bi wootee ndigal loolu wuyu si nañ ci waaye di ci jaajëfal ñi nga xamante ni li sëriñ bi wootee ndigal ñu fekk si leen fi ñoom lañ fekk ci marché bi ñu doon fi yaxantu doon fi daan seen doole ñun nangu ndigal loolu ca ànd ci ak ñun sëriñ ñu ngi sant bu baax a baax tey di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak kattan ba mboolem lu ñu doon am fii ci bërëb bi suñu borom defal leen ko fa ñuy jëm wala fii ñu des ci daraje Sëriñ Tuubaa di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi nga xamante ni diwub sëriñ bi soññee ak léegi rek kenn ku ci nekk bàyyi nga sa yitte bàyyi sa kër ñu ànd ak ñun liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di yëkkatiwaat suñu kàddu yi sakkuwaat ndimbal ci ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite muy ñi nga xamante ni ñoo yëf dëkk bi ci mel ni sëriñ Abdou Lahad Ka mu mel ni marché bi lim ci bëggoon sëriñ bi defal na ko waaye ñun ñi ngi ñaanaat ndimbal ndax lu bari ci ndaw ñi nga xamante ni ñoom lañu àndal ñu wuy si ndigal li ñu ci baree bari fii mooy seenu yaxantukaay fii mooy seenu liggéeyukaay kon ñi ngi sàkk it mu gën ñoo woye falal loolu dimbali ndaw ñi jàpp nañ leen bërëb yi ñu mën a toog liggéeyal fa sëriñ Touba sàkku fa addiya ak njël loolu it ñu ngi ci tàllalaat loxo sëriñ bi di ci tàllal loxo ñi nga xamante ni ñoo yor meeru dëkk bi daal suñu borom defal ñu tawfiq ak kattan ba bëgg googu suñu borom defal ñu ko ndax it amul lu dul dëkk bi tey mënuñoo am lu gën dëkk bi lépp lu ñu amit fuñ ko mën di amee ci dëkk bi lañ koy indi kon li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñun faaw danañ ko def waaye ñu ngi ñaan sëriñ bi ci ndimbalam ak ci kattanam ak la sëriñ Saliou waxoon li ndigal lu nekk ndimbala cay topp ndigal li yàlla na doon ndimbal ci ñun ci dara ji sëriñ Tuubaa ci yàlla ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp nag tey ñaan suñu borom doole kattan taw bi barki maam ci La
Matara